xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane nekk personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci jëmm kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale si lum daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem Siin daal di fay amal ak visite officielle si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mamadou Ibra Kane ne en réalité kii di El Malick Ndiaye ba muy dem daal di amal ak visite sa Siin ne demewu fa ci turu sénégalais yi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tabb président de l'Assemblée nationale waaye ne kii di El Malick Ndiaye dafa daal di demee ci turu waa parti bii di Pastef bi nga xam ne benn parti la ci population Sénégal nee na kon kii di El Malick Ndiaye sëgëm demewul ci tànku sénégalais yépp te avion sénégalais yi la daal di jëfandikoo ba muy amal li ni mel donc ne na daal di fay sénégalais yi xaalis bi nga xam ne moom la jëfandikoo daal di voyager ci turu sénégalais yépp nee na daal di rembourser déplacement bi nga xam ne moom la daal di amal daal di jël avion présidentiel bi nee na daal di fay passe boobee sénégalais yi ne xaalis boobee mun nañ ko daal di jëfandikoo daal di koy jébbal Sénégal nga xam ne actuellement réew la boo xam ne ci crise la daal di nekk te crise boobee crise économique la ne na kookee di El Malick Ndiaye jël xaalis bi daal di koy rembourser bu ko defee ñu jël xaalis boobee daal di koy dugal ci keesu état bi bu ko defee ñu mun koo daal di jëfandikoo ci défilé bi nga xam ne moom la ñu war a amal le 4 avril ci ville Thiès wala ñu daal di koy jëfandikoo daal di koy dugalaat ci bourse familiale bi nga xam ne état bi na mun na koo andiwaat ngir daal di dimbale sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo gën a daal di sonn ci réew mii di Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Mamadou Ibra Kane daal di yëkkati daal di ŋàññ bu baax a baax kii di El Malick Ndiaye ci déplacement bi nga xam ne moom la amaloon ci Siin te ne demu ci turu sénégalais yi waaye da cee daal di demee ci turu partem bii di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.